ñun nañ déggalu Serigne Touba dara gënu ko fortune kon bu ci suñu bakkan doon dess jar na ko ci ñun bu fekke ay gor lañ wala liñ wax deug li ci ñun man de ndigalu Serigne Touba li lepp lu naaru dox sama digg mom yalla yubbu sama bakkan ta xamna ni lepp ci talib yi fofu lañ ne ndax woor na ñu ko ko defé postef ta dara ñu gissal neeku ja Serigne Touba dara la ci mussal bu fekke yalla tud ne sa bakkan ci la wara dessé te señ bi bëgge ko non yit boy fadi tabé jëna